maa ngi leen di nuyu 100% Pastef ma ñëw ci benn vidéo waa ji ni su Ousmane Sonko demul woon seeti Azura xam nga dafa am benn défaut boo xam ne ñun sénégalais yi dañ koo am mais man bokk ma ci Ousmane Sonko su seetiwul woon Azura mais dara du changer ci Ousmane Sonko aussi ak xelam ak xalaatam Ousmane Sonko ñaata acte de bienfaisance la defal doomu aadama yi personnellement Ousmane Sonko dafa nekk di jàppale son excellence Diomaye mais salaire ba bëgg ko moom ay affaire boppam sax ci lay am wërsëgam c'est un homme qui se lève pour Sénégal avancer il faut que ñu mën a peser le pour et le contre mais gis nga Ousmane Sonko li muy gore yëpp 98% sénégalais yi ko voteel dañoo gore mën naa wax ni sénégalais yi nite nañu comprendre nañu musuñu sax nitoo di mais dañoo xamul woon léegi dañoo comprendre les enjeux ni réew ki la bëgg ki ko bëgg soppi day mel ni Sonko ak Diomaye moo tax sénégalais yi dañoo gore ñi ko voteel ñépp a gore te kanam la jëm te lii ma la wax sëñ bi balaa nga ko doon xam suba vote amat gars yi dañ fay gën a fees gars yi dañ fay gën a bari te lii may wax nii am na ñu muy metti parce que xam nga lu tax ñeenti président depuis De Gaulle ak Senghor du ma tàyyi di ko wax dañuy maltraité suñu parents yëpp dee nañu dañ leen a maltraité leen rek moo ma naqari bis bu Sénégal di amaat bànneex di jub du leen fi fekk ñoom du leen fi fekk ak maa naqari loolu parce que bu doon sama sago ci peut-être deuxième président ba ñuy am ba la Sénégal di commencer changer Senghor dégg naa xam nga lu mu daan naxee askan wi l'an 2000 Sénégal comme France di ko naxe askan wi l'an 2000 ñëpp yaakaar ni Sénégal day nekk ay fleur nit ñi dañuy kii yëf yi di nooy ñuy nax askan wi rek di dem tey moom ni l'an 2000 fekk ko fi Sénégal yàqu parce que fam dañu doon nax di ñu fen di ñu sàcc sëñ bi Ousmane Sonko goreem moom seetul sax ndax ñu ngi koy gërëm seetul ndax ñu ngi koy sant parce que moom moo la gën a bëgg Sénégal jekk c'est-à-dire looy wër nag ci Ousmane Sonko man soo ma xoolee rek gis ko ci man mu xeebu mii man bii nga xamee ni damay xëy 24 heures sur 24 di xool pour sénégalais yi nekk ci jàmm déggoo ma de parce que loolu bind la loolu deret la loolu dafa jafe am na ñoo xam ne dañuy xëy di wut ku leen fal wala ku leen jox dara xamul ni lu ndaw business bu ndaw bi nga am sax di ci tedd soo ko tegee ci yoon yàlla da ciy teg loxo mu barkeel mais l'essentiel gëmal li ngay def gëmal sa bopp teg ko ci kattanu yàlla ak yonent bi ak mbaaxam ak gëm sa réew may kontaan bu baax ci assainissement bi ki Cheikh Tidiane groupement bi nga commencé comme ni ko waa ji waxee na matériel bi yokku te lii dafa war a nekk de tout le temps bu ñu xaar hivernage kese de tout le temps la war a doon comme ni oto mbalit di rombe tous les jours dëkk bi salteelul oto mbalit foo tourné muy yee nit ñi di yóbbu donc égout yi dañ ko def section par section di ko def di wax ni Ousmane fi nga nekk foofu la ñun askan wi ñi la voteel ñëpp a gore boo soxla waatee loo bëgg da nga koy amaat moo tax ñenn ñi di bëgg a dee ñoom xamuñu sax fan la ñu war a jaar xanaa ñu luxus seen bopp wala dugg ci farine si génn kenn du leen xàmmee ñu doon bukki parce que bu ñu nekkee bukki seen xef yi am farine ñun askan wi ñenn ñi mën nañoo juum sax di xool ñii ñan lañ yàlla bu ñuy dox ci lëndëm gi kenn dootu leen xàmmee parce que mbon gi ñu def ci Sénégal caay-caay gi ñu def ci Sénégal sàcc gi ñu def ci Sénégal fen gi ñu def ci Sénégal fu ñu romb ñun ñu xàmmee leen léegi nag fi ñuy jaar ba amaat askan wi mani dañuy dugg ci farine bi wala ñu dugg ci suuf si jallu suuf si kenn du leen xàmmee peut-être ñu juum mais bu dul loolu wundi du fi naane ñeex wundi dootu fi naane ñeex askan wu yeewu à part ça maa ngi leen di nuyu
di leen gërëm di leen sant wax ni Ousmane fi nga ko teg foofu la Sonko Diomaye fi ngeen ko teg foofu la ministre yi yéen a ngi liggéey macha allah teg ngeen ko ci temps ñu ngi leen di xool ministre de la santé ci loo nekk ak foo nekk kenn gisu la ministre de la santé foo nekk ak ci loo nekk askan wi soxla nañ la wasalaam.